asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bisu fukki fan ak juróom-ñett ci safar di bis bi Serigne Touba xëyewoon ci këram gi ci Jolof wuti yoonu géej gi mooy bis bi mu wax ne li mu doon wut lépp ci la ko suñu borom defal bis boobu mooy bisu màggal gi. liggéey boobu nag fi mu jaar fépp ba ñu mu àggee li nu ci nekk lépp ci ay njariñ ak i xéewal war naa tax saa su ne ñu di ko fàttalikuwaat. nanu fàttaliku bis bi mu xëyee ci këram gi ci Mbàkke Baari ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ama jey sasin dëppook 1895 ba ni ñu ko indee Ndar ak diir ba mu fa sax te sunu borom dogal ñu génnee ko yóbbu ko ci géej gi. liggéey bi mu nekkee diggam ak boroomam ak diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara sababu ko lu dul sunu texe tey ak ëllëg. loolu nag moom rek moo doon bëggu Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam yi ndax moom li ko sunu borom yebal ci mbindéef yi lépp jottali na leen ko ànd na ak ñoom ci barab yépp ba taxawal li ñu ko yónni woon muy lislaam. suñu boroom seeral na ko itam ak matam ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diinan. waaye nag moom Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam yërmaande ji ko suñu boroom bindee tax na bi mu waree toll ci waaj ngir déyaale boroomam am na ñeewante ak njaqare ci xeetam yi muy ndax yoon wi mu leen tegoon xàll ko danañ ko aw te yam ci ngir texe gi mu leen bëggal mën a am. kon kooku xalaatul woon boppam waaye liggéey bu toll nii bi ñu ko doon liggéeyloo mu war a àtte lépp ba bis penc mënul woon a ñàkk xalaat xeetam woowu ngir yërmande ji mu leen ëmbal te loolu mooy wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina ji ko sunu boroom wax. moom Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam de sunu boroom teral na ko teraanga june ba lu mu sàkku ci moom lu ne defal na ko ni ko Sëriñ Tuubaa waxee mujibun mujaabun murtadan muhlikun hidan mubihun wa mabhusun ilal hurbi wal hujmi. njàqare loolu nga xam ni amoon na ko sunu borom saafara na ko teggil ko ci ab dël bu mu ko dël loolu mooy sababas soppi ko njàqare loolu ci mbégte mu yamul fenn te laata muy wuy ji boroomam mu firndeel ko ci addis bi mu wax ni tuubaa li man balagal miata rabiata baxdal alf saddaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. texe gi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñu ci addis bi daf ko wutal ab natt ak àpp ci waxtu wu ñu xam moom nag gannaaw mooy xaatimu nabiyiina ab yonent dootul wàcc gannaawam li ko sunu borom yónni luy wéy la ba bis penc kon lépp lu ñuy def ci toolub lislaam ci ndigalam ak cib taxawoom luy sofu ci bataaxalam boobu rekk la mën a doon. wa zaral xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi loolu Sëriñ Tuubaa wax muy ni liggéeyam bi sunu boroom daf ko feeñal ci atum jaysasin di atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaay gi waaye fekkoon na mu ëmboon ko ci xolom ci atum asasi di atum junni ak ñetti téeméer ak benn ci gàddaay gi. loolu moo dëppook njëlbeenu xarnu fukkeel beeg ñeent bi yent bi doon wax ci addis bi moo tolloog mi ata rabiata baxdal alf. taxawaayu sëriñ bi dafa firndeel bu wér ne li yonte bi doon wax ci addis bi moom rekk taxoon ci at moomu di atum asasin ci la ko yonte bi wax ci Mbàkke Kajoor rabbi asxaabaka bil himmati walaatu rabbihim bi dars loolu ngir mu yeesalaat yoonu jaayante wi nga xam ni ci la yonte bi jaaroon ànd ak saaba yi. yeesal googu lii sëriñ Abdou Lahad Mbàkke leeral ci waxtaanu màggalu xama watasin dëppook 1985 firnde la ci. dañ leen ne Sëriñ Tuubaa nee na moom da yorul ab tariixa li mu def daal mooy yoon wi yonent bi awoon ànd ak saaba ya dafa dikk fekk mu farata yi mu nga jëgg ba bay ñax ma buñ ko woon set wecc woote ne ku bëgg a dem ni ñëw yoon waa ngi wax na ne ñi mu ko waxee ne wax na ne képp koo xam ne def ko ni saaba yi defan yonent bi day mooy li jafe waaye li ko wóor ci ne daal mooy ku ko def ni saaba yi defan yonent bi mu defal la li yonent bi defaloon saaba yi. kon nag noo ngi koy jébbalaat suñu bopp noo ngi koy dénkaat suñu bopp noo ngi koy jox suñu lépp bu nu saaba yi ëpp doole itam wala ñu ëpp ak man itam bu ñu ëpp yéene loolu mën naan ko def. sëriñ bi jaar na ci barab yu bari yu mel ni Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawol Daaru Salaam loolu lépp diggante xama asasin atum junni ak ñetti téeméer ak benn ci gàddaay gi
ba ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn di xam wasisin di at mi ko suñu borom tegtale dëkkam bu tedd bii di Touba. taalibe yi àndoon ak moom kenn ku ci nekk def na la ni sawara ak la mu dendal tàngal na la ba bu mën la jafal it lu dend ak yow tàng lakk ci lu kenn nattablewul yoonu jaayante bi yeesaat ci fànn yépp moom Serigne Touba nag diggam ak yonent bi dafa jaayanteeg moom jox ko léppam te boolewu ko dara di ko liggéey bu kawe boo xam ni cofeel gi mu am ci moom rek mooy li ko lal dahaani ila madhin nabi hubbu zaatihi dahaani li ixdaami nabi hubbu zaatihi nee na liggéey bi muy liggéeyal yonent bi ak tagg gi mu koy tagg bëgg jëmmam ji rek la dara dolliku ci noonu rek la nekkee ci diggam ak yonent bi ba mujj mu seey ci biir yonent bi léppam di lépp yonent bi te loolu bind na ko wax ko aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu nabiyuna al mustafa xayrul wala xaradi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu dafa wax ni génne soppab yonent bi la xaritu yonent bi la te lu mu bañ yonent bi bañ na ko dellu wax ne yonent bi yàlla bi itam mooy xemmem téefam ci lépp lu su ko mën a seen mu di ci yëngu yonent bi rek la ci xemmem moom la ciy sàkku ba loolu tax na moom itam lu yonent bi bañ na ko génn bëgg gi lëkkaloo moo waral Serigne Touba bi mu dikkee mu teg ngàngam ak jomam ak léppam ci lu tax bëggu yonent bi am muy taxe xeetam yi rek liggéey bi nag Serigne Touba mi ngi ko jaayante ak yonent bi ci xama jëy sisin gannaaw bi mu amee Touba juróom-ñaari at te liggéey fa liggéey bu waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci jàkkay Daaru Xuddus fekk ko ci lixtikaaf loolu Serigne Abdoul Ahad Mbacké leeral na ko ci woote màggal xama tat sisin dëppoog 1979 yàlla def na Touba ji Serigne Touba bi ma ko sañtee juróom-ñaari at la ko yàlla may mu dëkk ko fi atum juróom-ñaareel ma war a tolloog ama jëy sisin dalu dikkee ba ci biir Ramadaan muy def lixtikaaf ci jàkk bi nga xam ne tey mooy jàkk bi Serigne Mbacké ma dina defaraat ci jàkk boobu fi la ne di fi def lixtikaaf Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama feeñu ko ànd ak gaal yi nga xam ne ñoo def àndam te du tàggu ñoom ba mu doon gisee nag di tiim jëpp nag daal di jëm ci bëgg a bokk ca gaal yooyu di ànd ak yonent bi xamal ko ne ko loolu day dafay lu jafe ngir ñu ngi si ñu ànd ak man day seeni deret la ñu tuural te pour deret moom lii la pour deret rek di sutu ko santaane lan lu mën a maye ci bokk ci ñoom lu jafe la loo xam ne des ko yëm te du ko bokk ak kenn te da koy rafetal ba mu jeex mu door ko mën a am damay bëggoon gannaaw toll nga ci ñetti weer képp moo war a tee nga mën a nekk xut bu salaan ndax kenn du ko nekk ci seet mooy ñeent fukki at te ñetti weer dox sa diggante ñeent fukki at mën naa laa tëbal ñetti weer yi bu suuf tey daa lay def ngay xut bu salaan mu xaaral ko ne ko loolu rafet la loolu neex la waaye sama si jëndal ko te waaye sama bëgg-bëgg mooy mbooloo ñu ngi ànd ak yow moo bokk mu xaaral ko ne ko loolu ci boole day dafay diis ngir bare aana ku toll fii nga toll ma feeñoo ko ñii ma la feeñoo mu bañati bëgg dara lu may bokk ci waaye lay tax mu bokk ci nag bi nga ko yonee dafay dem ba nga xam ne dañuy mujj dimbali ko waaye kon dafa yàqu waaye kenn ku ko yone yóbbu ko nga bokk ci amagul kon nag danga fexe yow doo ci tàbbi ngir ànd ci man ak cofeel koo xam ne cofeel ji nëbb wut te du ma la mën a dimbali mukk tax mu war a dimbali ñu jàmm te dama nangu it benn jàmm ngir kenn mu ne ko man daal damaa xamul li ma yàlla lan lay doon loolu ji sakku ma ko bay xam ne attan ak lu dul attan waaye li ma mën a wax daal mooy ak lu mu mën a ñan
bu ko nii ci attanee daal sama jëm dëkku la ko mu ko baax na kon nag li may xamal moo di li gën a ñaan nangu ñaan ko kon nag li seetul dara lu weesu dëkk bi génn ko ñu koy gàcce nañ nga ak senoonu jamono te yii bii dëkk it aareesal la ko ba aw xay dina fi fekk mukk ko ba addina kon nag génn dëkk loolu mooy sa bos ba mu waree rek daal di jëm dëkk dem Mbàkke bee di toog defe naa ne sa wàll la fa am seen xëy si seen liggéey muharram safar di ko jàpp ko yóbbu liggéey bi ñu gase woon Serigne Touba ak noonu jamonoom leeral na ci mbindum boppam fu mu fi toll fu ne la ko fa suñu boroom wax muy la mu waxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa toll. lii la suñu boroom wax ak sëriñ bi ci Mbàkke Baari ga mu toogoon doon fa xaar dogal bi. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. fii ci Mbàkke Baari suñu boroom dafa daal di xamal sëriñ bi pexe noonu jëme ci moom na ma ko waxe woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci màkk ga mu nekkoon doon woote te noonu bëgg koo lor maroon yi nañu ko tëj fi benn barab mu bañetee génn wala ñu faat bakkanam wala ñu génnee ko. gase googu sunu borom daf ko sàkkal ay sababi saayir yoo xam ni ay waxi yàqkat rekk la ak i sos boole ci turu sëriñ bi ak takku mbooloo mi topp ci moom tax na seen njort ñaaw ci moom ñu jàpp ne day dal ci seen kaw mbaa day nangu seen nguur gi wala day suufeel seen baat. weer yooyu yëpp sëriñ bi nekk Mbàkke Baari sëriñ Fàllu Mbàkke leeral na na mu fa nekkee woon ak sababi saayir yi nga xam ni ci la suñu borom jaarale génn gi. sëriñ Fàllu dafa wax ni. sëriñ bi dafa nekkoon fii fi Touba gii lu mat nangami at fekk na booba nekk na fi waaye teewut booba dafa bëgg a dem rek jublu ci di jaamu boromam. Jolof nag mu dem fa foofee Mbàkke Baari googi am na fa yenti weer la fa am képp yàlla atte diggam ak tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu jël si ko fi fekk na booba loolu la ne siiw dem daal moom booba moom la ne siiw dem nga amut seen sabab lu may waxit ay yàqkat rek digganteem ak tubaab bi nit ñee ko jaxase wan ko ne ko kee dooleem jéem a amee foofee ci sa kaw la jëm si dafa bëgg xeex ak yow rek moo tax nit ñi fi jëkkoon defoon fekk na moom dem rek la bëgg ci sama kanam la loolu lépp nag maa ngi teew dara ump ma ci toog na fa ba am bis ku ñuy wax maam Abdou ñëw fa fekk dég-dég boobu moo tax mu dig dég-dégub doole ja mu yóbbu foofee ak mbooloo moom fa yóbbu waaja nag maam Abdou ne borom Ndar man kon naa ko seeti mu ne ko yow seeti ko te ñu wax ma lu fa ne mu dem dikk delluwaat ci bis bu mu ñëwee fekk na sàmbaloobe booba mooy buur ba Jolof bi maam Abdou fanaanse ci suba sàmbaloobe bàyyi ko ci Jolof ànd ak Jolof gépp ak xayel ya xam nga buur bu jógee day andiwaale lu baree bari ak ay fasi naari góor ak lu ne maa ngi jonoog moom man ba mu dikkee Ceerno Sëriñ Ibra Faati mi nga xam ne moo nekkoon Daaru Musti fekk booba moo fa nekk mooy fa gan yi jaar mu dikk ne sëriñ bi sàmbaloo bi de moo fi ñëw mu ne ko ne tekki te ñëw ñu waxtaan laaj ko nag ba xam lu di aw yoonam mu ne ko dara dafa dikk rek fekk ma fi ma dikk di ko nuy si rek di ko sargal ma ne sunu gana mu yendu fa ñu ganale ko ngan goo xam ne kenn mësu ko gis ca ngoon ca tàkkusaan mu gont di dem fekk man mii am naa maam ji ñuy wax sëriñ Mamour Fall ña moom it mu ànd ak magi Jolof gépp ñam àndal daanaka ñoo ëpp leewaaji àndal ci bari ci tàkkusaanu suuf la ñëw moom it fanaan si sëriñ bi nuyoog moom dalal ko dal bu mel ne ba mu daloon kële maam Abdou moom gis ko demagut ci suba sëriñ bi yeewu sama maam jooje mu dem waaye daal fay xëy nag di dellu tàggu sëriñ bi ne ko maa ngi dellu nag ndeke fekk na booba lii mu gis fii moom lay waxee bu demee ba mu demee nag fekk na sàmbalaw bi amoon ab tampon bu mu daa def ci leetaram mu yàqoon mu yóbbu ko Ndar di ko defarlu maam Abdou dox nag ba dikk foofee ñu di ko defare mu seen tampon yu bari ne fa mu ne waaw bii ana ko moom bii waay ana ko moom bii ana ko moom bii bàgg ci bopp sàmbalaw bi ñu ne ko bii de sàmbalaw bi buur ba ci Jolof moo ko doon defarlu mu ne ko ma gis waay ndax pare na mu ne ko waaw pare na fekk ay kayit nga fa yu bari mu fab ko def ko nii teg ko ci kayit wa sànni fii kayit wa mel ne amu ci soxla muy dem rek mu fexe ba yóbbaale ko ba mu ko yóbboo nag ba ci suba mu daal di bind benn leetar daal di wax ne
man Samba Lawbe maag Sëriñ Bamba yow borom Ndar defarul noo ngi ñëw ci yow. sama mag waxoon na lu mel nii waaye fekk na moom boobu dafa bëgg a daw dalaa woon ne la dikkal ba nga ko waxee ne ko bis sàngam danaa ñëw def nangam ci jàkka yang-yang ja fekk na mat na ab diir warula sori mu daal di defaru rey nagam daal koy seel ay seel daal di wallu ay baraay yu dul jeex ak lu ne ak i sànqal daal di xëy dem rek. bis ba nga xamee ne moom la waxoon borom Ndar ne ko boo dikkee danaa la nangam wax waaja lu ñàng-ñàng bis boobee fekk na mu defaru ba jekk borom Ndar bi mu xëyee Ndar di dikk naka mu agsi fekk mu rañaan ci guddi ba dem fekk ko fa Alburi ànd ak Jolof gépp daw mu ne ko man Samba Lawbe man duma kooku man lii ma la wax moom maay dikk maag Sëriñ Bamba nooy ñëw ci yow kii moom dalaa woowoon nun nag woowunu la noo ngi ñëw maam Abdou bind lii daal di signé def ko ci enveloppe xam nga tampon baa ngi ci suba ba ñu indee courrier ba fekk ca lettre boo bële borom Ndar gis ko daal ne nañ ma wol maam Abdou mu dikk mu ne ko lii sawal la yaa ko war a jàng ko ndeke moo ko bindoon mu jaar fa mu jaaroon rek ne ko yow borom Ndar man Samba Lawbe maag Sëriñ Bamba ak Jolof gépp defarul dikk nañ ci sa kaw mu ne ko lii loo ci xam nag mu ne ko lenn de laa ci xam jàpp leen rek laa ci xam. sëriñ Fallou leeral na ni bi sëriñ bi tolloo ci dem woo na leen moog sëriñ Mouhamadou Moustapha teg loxoom ci seen bopp ñoom ñaar ne leen dénk naa leen yàlla dem. loolu bisu fukki fan la woon ak juróom-ñett muy bis bi sëriñ Touba fabu woon bàyyi ak njabootam ak i taalibeem ak i àndandoom ak réewum lépp dem liggéeyal yàlla rek tax koo jóg. loolu dëppoog li mu wax ne xusóori xalat wala ahlu an ni tafarraxat li mat hillazi anhul madihu xasiiru. noonu la doxee wutali yoonu géej gi moom dong kenn wettaliwu ko ba mu doxee ba tolloog barab bii di jeewal foofee la daje quartier gi gouverneur Ndër yabaloon mu dikk ngir jàpp si ko noonu yi la ko sëriñ bi waxee jazaawu shakurul hatuuf fi jawaabi Abdul Latif wa laqaytu waziruhu allazi jamaha jaysahu ila tilka daaril mabniyati li tahallumi wa tahlimi hasiyata zalika al yawmi fi mawdihin yuqaalu lahu jeewal. quartier gi Sëriñ Tuubaa dajeel te commandant gu cercle Ndar di Leclerc jiite ko mbooloo mu takku la luy xeeti ngànnaay bi ñuy dikk indiwaale nañu ko ba ku leen seen sax dangay jàpp ni am réew la ñuy song si ndax keroog Leclerc bàyyiwul menn mbooloo mu jàpp ne mën naa dikk dooleel ko fu ne dikkal nañ ko fa gawari waalu gawar yi bàyyi ko njàmbur ba ci espace yi nga xam ni ndakaaru Cees lañu bàyyi ko lépp ngir daje seeg sëriñ bi rek. bi sëriñ bi jàkkaarloog noonu jeewal lii la suñu boroom wax ak moom. yaa ayyuhal lazina aamanu izaa laqiitumul lazina kafaru فلا تولوهم الأدبار. nii rek la ko suñu boroom waxee woon saaba yi keroog Badar ba ñu jàkkaarloog yéeféer yi fekk na boobu yéeféer yi ëpp lool ci lim ëpp leen ngànnaay waaye teewut leneen suñu boroom wax mooy bu ngeen jàkkaarloog ñoom wéy leen bu leen dellu gannaaw. jataay boobu la suñu boroom dellu siwaat keroog te jeewal jënd jëmmi Sëriñ Tuubaa ji teewal fa lislaam jépp noonu mag boobu newoon ca gannaaw yéeféer yi keroog Badar te di leen xirtal ci ñu songu jullit ñi muy iblis moo nekkaat ba tey ci gannaaw nasaraan yi Sëriñ Tuubaa jàkkaarlool waaye foofee sooy na torox na ndax la mu doon fexe ci jeewal suñu borom yemul ci ñàkk ko sottal waaye foofee daf koo naaguloo ci sëriñ bi bind na ko wax ni ay yesa minni laahu hinda jeewali iblisa is naadituhu biyaawali foofee itam ci jeewal fa la ko suñu borom boole ahlu badrin mës sa tàggoog ñoom firnde loolu mooy li sëriñ bi wax ne asiru mahal abraari hiina asiru wa zannal ida anni hunaka asiru masiri mahal axyaari lillahi binnabi wa maali li xayrillaahi hawdu masiru. donte noonu yi dañoo jàpp ne ku ñu jàpp la moom sëriñ bi nee na boobu mi ngi ànd ak ñi gën a baax ñuy tànnee fi mbooloo mu tedd moomu di ahlu badrin ñu booleeg sëriñ bi da doon seeloo rekk ci liggéeyam li ci firnde mooy mësta sàkku leen di ndimbal ci ñoom lu mës a nekkee ci suñu borom la koy bàyyi
mu def ci lam ci war a def. ngor ga saaba yi woye woon Badar ak jom ji nga xam ne def nañ ko muy jàkkaarloog yéeféer yi nangoo tuur seen deret ngir lu yëkkati lislaam moom la jënd jëmmi Sëriñ Tuubaa ji defaat ci lu aajowul muy tuur deret. foofu ca jeewal fa la sëriñ bi fanaan bisub keroog te booba noonu ngi sàkku ak panaanam kokki lii di firndeel ni li ñu jàpp ne dañ koo jàpp njort kese la ngir moom sëriñ bi yëngoom ak dalam lépp dafa dellu ci suñu borom ndax leeral na foofu ne wa tafaaraqnaa buhayda liqaa'inaa bi iznillahi taala wa bittu hunaalika laylatul ahad bi izni man huwa laahu taala al ahad. bi sëriñ bi jógee jeewal ci la jaar kokki bisub dibéer fukki fan ak juróom-ñeent foofu la tàmbalee woy xasid ak asmaaw ahlu badrin muy firndeel ne kenn la ci ñoom di gën a wone taqoo gi mu taqook ñoom ak wéttaliko gi mu leen wéttaliko. sëriñ bi mi ngi jógee kokki ci guddi fanaan si Louga mbooloo mi ñu àndal li ñuy bari bari boobu wax na ni mi ngi mel ni àndul ak kenn ngir wéttaliko gi mu wéttaliko suñu borom. foofu it ca Louga bi fa sëriñ bi agsee fekk na fi mbooloo mu takku mu dogu ci xareek nasaraan yi mbaa ñu dàq leen ba ñu jeex tàkk ngir bañ ñu yóbbu ko waaye seen pas-pas boobu la muy dëggu sëriñ bi daf leen a xamal ne li ñu bëgg a def matu ko ngir moom liggéey bi gën a mag moom lañ koy defloo muy àggale lislaam fu ne ci lu dul tuur deret looloo waral mu nangoo tegoo moom dong tis yu ne ak natt yu ne ngir lu xeetali mbindeef yépp. bis boobu it li sëriñ bi wax ne bihi xaninaa lil jinaan an xaswatin wa an hawaan bihi lana taaba zaman ma xabuli xidami muy bi xare Badar jàlle lislaam soxlaatu tuur deret loolu taxawaayu sëriñ bi bis bi moom li ko firndeel. Louga la sëriñ bi yendu bisub altine ñaar fukki fan ci weeru safar ba ci tàkkusaan fa la jëlee saxaar ci gaar bi wuti Ndar. foofu it la ko suñu boroom wax moo tollook lii. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا. noonu ko suñu boroom waxee diggante boobu yépp sëriñ bi dafa sax ci jàng alxuraan ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. diggante boobu la muy xat-xat senn saa wàññiwu ci la mu daa jëf diggam ak boroomam ci loolu la sax ba ni mu agsee fii ci Ndar fii nga mottalee weeru safar ak weeru gàmmu ba mu des ñaari fan niti mujj. barab bii di Ndar fekk na boobu mooy fi gouvernement général bi nekk lépp luy xeeti jumtuwaay ci ay barabu liggéeyukaay ci ay këri soldaar ay école di ay jàngu ay këri làbbe lépp nasaraan yi fàggu nañ ko fi ba luy tax buñ fi ñëwee duñu namm France ga ñu jóge woon def nañ ko ci ba ci ay barabu caaxaan ak lépp. diir bi sëriñ bi nekk fii lépp luy jeexal bakkan jëf nañ ko seen digg ak moom ba fa seen kàttan yam te loolu yi waxal na ko boppam ndax wax na ni daj na fa loo xam ni du ko nettali mukk ngir diggam ak yonent bi cofeel gu mu ci am ngir xam ni ay daraja la rek yu ko suñu borom doon yëkkati diggam ak moom. wala xaytu fi tilkal muddati fi tilkal jazirati ma la askuruhu abadan te adduban ma xayri maskurin li wajji ubida wa zalika tarbiyati l hayy lazi la yamut man kafaani axza sirahin bil mumit noonu yi la ko waxee ci jaw sakur la xatuuf. bi sëriñ bi dikkee Ndar dañ ko yóbbu ci barab yu dogu yoo xam ni duñu nangu kenn fekk ko fa yóbbu nañ ko ci barab yu bari yoo xam ni nekk na ci dëkk bi lu mel ni fii di kër génn kilifa ak soldaar sëriñ bi nekkoon na fi. bokk na ci barab yooyu fii di toolu buur nekk ci Ndar di jardin d'essai te ab labbe bu ñuy wax Didier Marie sosoon ko. jamono yi sëriñ bi nekk Ndar itam ci lañ ko booleeg gaynde gu soxor goo xam ni lañ ci jublu mooy bañati ko teg bët waaye moom liggéeyal yonent bi dox na diggam ak lépp luy lor
ngir ni mu ko waxee wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talquhul usdu fi ajaamiha talim. fan yooyu mu fi am itam ci lañ ko woolu ci seen jotaay bu jeng boobu amoon fii ci kër gouverneur muy ci juróomi fan ci weeru septembre 1895 di conseil privé muy jotaay bi nga xam ni mooy jotaay bi gën a kawe ci lañ daan àttee réew yi muy mandargaa itam seen nguur gi. loolu teewaay ba nga xam ni ca lañ ci teew firndeel na ko bu wér ndax ña fa teewoon ñii la gouverneur ci boppam di borom Ndar moo ko jiite woon, commissaire des colonies chef de service administratif muy commissaire bi jiite réew yi ñu noot, colonel commandant supérieur des troupes muy kilifa ak soldat yi nekkoon ci biir réew mi, directeur de l'intérieur di directeur bi àtte biir réew mi, procureur général, médecin principal chef de service de santé di kilifa gi jiite lépp lu aju ci wàllu kër docteur, lieutenant de vaisseau délégué du commandant de la marine ak ndawal kilifa ak soldaaru marine yi, conseil privé titulaire, conseil privé suppléant ñi ay conseiller, secrétaire archivistique di secrétaire bi yor wàllu archive yi. loolu fii la amee woon ci kër borom Ndar di kër gouverneur. lu ñu xam ci xub ak tiital jéem nañ ko seen digg ak sëriñ bi ngir mu dellu gannaaw ci li mu jàpp ci wéetal yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ngir fii ñu ko indi kenn ku fi mës a dugg ku ne say xalaat ci lu lay musal lay gën a jëm ngir pexe yu ñaaw yi ñu lay waajal. waaye sëriñ bi julli na fi ci seen biir di wane li mu doon seere rek naka jekk muy shahidtu anna allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul haq, seere ne yàlla rek mooy buur te itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mu yónni ci mbindeef yépp. loolu yi utalu ko waxtu utalu ko bis amalu ko barab. lañ ko doon tuumaal it ay waxi ñu añaan rek la ak i rambaaj ci lu ñu sukkandiku dara wéru ci ndax weesuwul dégg nañ ne yaa def nangam wala yaa wax nangam. loolu yi di firndeel li sëriñ bi wax ne xarul wara xaran nasaara bi kaydihi wa zannu zununa wa zununu xururu. nee na iblis moo war nasaraan yi njortu lu leen ay njort yi ñaaw ci moom ba mënatuñu am xalaat yu rafet jëmi ci wàllam. bi ñu àttee ba noppi ñoom ci seen jotaay boobu dañ faa wax ni le conseil privé après avoir entendu les rapports de monsieur Merlin et le clerc et fait comparaître Ahmadou Bamba a été d'avis à l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ses enseignements soit oubliée au Sénégal. bi ñu àttee ba noppi foofu seenub àtte lu leer la ndax ñoom wax nañu li ñu tuumaal sëriñ bi wane nañu it seenub dogu ci génnee ko ci réew mi waaye waxuñu mukk la mu leen tontu. ab tontoom nag moo war a doon suñu taxawaay tey. ab tontoom foofu weesuwul wéetal yàlla te bañ koo boole dara nekk ci lislaam ñu dara koo jut ak fànn yi nga xam ni moom la yeesalaat tey ci fànn yi noonu yépp muy yoonu muy rek. waa daxalal ilaahu fi qulubi man tasababu fi naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ilal bilaadi naaiya wa naal fiha fawqa samhi saariya. sëriñ bi nee na ñoom nasaraan day suñu boroom moo def ci seen xol li tax ñu génnee ma liggéey sama liggéey bii nga xam ni jëlee naa ci lool kenn mësu koo gis wala nga dégg ko ci fenn. lii di gën a firndeel ne ñoom ay noonu jamono sëriñ bi rekk lañ. ki nga xam ni moo gënoon am maanaa ci ak kéefër muy iblis moom la sëriñ bi jëflanteel ci yoonu jihaadu nafs ba jële ci ndam lu kenn mësula am muy firndeel ne xare bu mag bi mooy xare bi gën a màgg ci lislaam doon bi ci gënoon a jafe te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko saaba yi bu ñu jógee badar quddimtum minal jihaadil asxari ila jihaadil akbari. noo ngi dellu di feddalu suñu cant ci Serigne Touba te di ko damoo moom mi nga xam ne moo làq daraji ashahidul akbar muy daraji ji gën a kawe ci xare bu mag boobu di jihaad nafs. nguuru nasaraan gi fi newoon pexe yu ne tëral nañu ko jaarale ko ci génne gi ñu fi génne sëriñ bi yóbbu ko Gabon mu dellu si ñu yóbbu ko gànnaar mu dellu si ñu yóbbu ko Ceyeen ba ni ñu ko indee njaareem lépp ngir jubloo ko fay lislaam rek.
waaye pexe yooyu yëpp teewul sëriñ bi ci wéetal boroomam la jaare ba yeesaat lislaam ci anam yi gën a matale. fu ne ci biir réew mi sëriñ bi dundalaat na fi gëm yàlla gu wér, sigil na nit ñi, delloo na leen seen sakk ci biir lislaam ci lu aajowul ñuy tuur seen deret. jëf na lu tax jikko yi, melo yi ak aada yi lépp maase tënku ci wéetal yàlla te bañ ko booy dara, lislaam dellu di dundaat ci fànn yépp. waaye lii lépp mi ngi ko amee ci bisu fukki fan ak juróom-ñett ci safar, muy bisu màggal gu mag gi di bis bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa wax na ni li mu am lépp lépp ci la ko amee ci bis boobu, muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar rek. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi dikk tey di fàttali ko xew-xew bu màgg bu amoon boo xam ne naka jekk sax taalibe yi mosuñoo dañ di ko fàttaliku loolee di yoonu géej gi. bis boobu moo doon bis bi fi Sëriñ Tuubaa xëyee woon liggéey li boromam ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppoog 1895. lu aju ci liggéey boobu Sëriñ Saliou Mbacke def na ci ay fàttali. yaa ngi leen cee sama borom ab liggéey boo xam ne ay la muy sàkku ci moom ci ay gars yi ak ca maqaama nga doon sunu borom teg ci nit ci ay jaama yàlla ak yenn suuf ak i tiis tiis si boobu ci la jéemoon këram si Jolof mu si Ndar wuti yoonu géej gi bis boobu daal di jaayante woon suuf boo xam ne ko ci taban bis bu ñu bu diisee ci liin sa dana yees natt yooyu dana yees diisaay boo xam ne bii maa yor ba ko jukkoon bu ma lim juróomi at ak ñu ci géej gi ak juróomi at yi si gànnaar juróomi at yi nekk ci Jolof ak njëriñ bi am nekk njëriñ yëpp suba bu dikkee rek man la mel ba ñu jamono njëriñ bi ak bis bopp ñu siy tiis yooyu ak natt yooyu di ko fi mu ko lay siiloo fii noonu mu ko lay siiloo ak di ko fa séenee tegoo suba moom digal ko ci xamal ko ne ko nattu yi jeex na nag yéen bépp tëjji ko na dañuy defal lépp def nga ko léegi lu jëm lépp def nga si njëkk ak tey rek teel sax ku cant donc woote ñëpp ñu wax ni loolu ko naan ko woon sant na ma ci sama borom ndax na ma ci loo xam ne yow lu bëgg li ci woon lépp ci la ma ko defal ci bisu boobu waaye que fii mooy bisu mu génne woon tam mooy bisu mu waxee lii yëpp mooy su juróom-ñett di safara rek. yoonu géej gi mi ngi dale ci bis bi sëriñ bi génne woon këram gi ci Jolof di Mbàkke Baari jaar jeewal dem Kokki ak Louga wuti Ndar ba ni mu ñëwee Ndakaaru door faa doxe wuti yoonu géej gi ci boppam muy Gabon. lenn lu aju ci barab yooyu lu ne lu yaatu la loo xam ne mënu si koo dajal lépp waaye nu jël ci benn bunt muy juróom-ñetti at yi manqué tuuti yi sëriñ bi am ci géej gi diggante atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaay gi ba ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ci gàddaay gi ba tey dëppoog li dale ci 1895 ba ci 1902. loolu it mi ngi doxe ci gase gu ñu ko gase moom sëriñ bi ak noonu jamonoom ñuy nasaraan yi. barab yu ñu jaarale sëriñ bi yépp gannaaw bi mu jógee Ndakaaru ba ni mu àggee Gabon bari na ci yooyu ba léegi mënu si leen a xam li ñu ciy tudd it nu ngi koy sukkandikoo toxale ko ci li sëriñ bi bindal boppam. di mu géej gi li ko sabab ci saayir mooy gannaaw bi tubaab yi dajee ci seen jotaay bu jàng boobu amoon ci Ndar di conseil privé ci li ñu fa tënk ne nañu fi jële sëriñ bi yóbbu ko ci réew mu sori mu dogu
mu naqaree nekk niki Gabon loolu ngir jubloo koo gàllankoor yeesalaat gi muy yeesal lislaam te mu feeñ ci fànn yépp loolu moo waral jële gi ñu ko jële Ndar indi ko Ndakaaru ngir mu jële fi gaal jëm Gabon ci téere bi tudd Jazaawu Shakooril Atuuf li jawaabi Abdi Latif te sëriñ bi bind ko di ci leeral lenn ci ay barab ñu ko jaarale ci yoonu géej gi te mu def ko ak cant diggam ak boroomam wax na ne guddi gi mu njëkk am Ndakaaru di guddik àjjuma fekk mu fi door a wàcc dañu ko yóbbu fi barab dugal ko ci néeg bu lëndëm bu xat bu bonuk xet wet gu ne ñu def ca luy lore muy ay métit ak tiis yoo xam ne làmmiñ di ko tudd waaye loolu noonu lislaam yi jëflanteek moom te jublu ci bañ koo tegati bët geesu ko ngir ak wóoloom ak wéeroom ci boromam ak wétlu ko gu mu wétlu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko wéral mooy li sëriñ bi wax ne ida zakatu dalika al mabita wa dalika al amira wa tathbita daarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi wax ji sëriñ bi wax di ci junj rek la mu nekkoon fii ci Ndakaaru waaye moom naka jekk la mu waxoon ci diggam ak nasaraan yi mooy li am neewoon na ci njaal bi ak gaseem ak ñoom sama digg ak nasaraan yi wulub dëgëj li dana mokk te kenn du dégg lu yëngu damay liggéey rekk te ñëw moo tax lépp moom donga jënd jëmmam ji loolu di firndeel la mu waxoon ak yonante bi ba muy jaayante liggéey bi muy ruugi day sàkkuma ko bay xam lu mu àttan ak lu mu dul àttan waaye li mu mën a waat daal mooy ak lu ñu ma mën a yan bu ko ruugi àttanee sama jom dégg na ko moo tax lépp lu ñu ko teg ngir bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon na ko na ma ko waxee woon sàmmonte naag it la ko yonent bi waxoon ci liggéey bi ci ne tuur deret dootu ko maye li koy maye lu jafe lay doon loo xam ne def ko yenn nit te it doo ko bokk ak kenn te da koy rafetal ba mu àgg mu door ko mën a am ba tax na fi ñu ko jaarale fépp lu mu tiis tiis musul yittiwoo jël ay gànnaay wala muy wotti ndimbal ci kenn ku mu mën a doon néeg bu xat ba mu ñu dugaloon sëriñ bi di ko jéem a lor sëriñ bi dundal nu fa guddi gépp jàng alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku seet lii muy xat-xat yi ak jafe-jafe yi te teewul sëriñ bi sax ci jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi day wone fa mu taxaw te mësu faa jóg mukk muy sax ci liggéeyal yonent bi fu mën a ne ni mu ko waxe man zanna ni gayra xadimil mustafa fa inna nii axdimuhu bi mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna fii ci waaxum Ndakaaru di port bi fi la sëriñ bi duggee gaal jëm Gabon bisub gaaw ñaari fan ci rakk ji gàmmu dëppook ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre 1895 bi sëriñ bi duggee ci gaal gi wax na ni mboolem ñoom fa fekk dañoo fas seeni kanam di feeñal ak noonoo gu ñu ko noonoo te boobu soreegul sax noonoo googu dañu ko daldi jëfee fa saasa ndax diirub la ñu nekk ak sëriñ bi ci dem gi noppaluwuñu senn saa ci jëf lu ñu njort ne dana ko lor ndax seen yitte jëpp moo doonoon bañ koo tegati bët ak nu loolu mën a amee ak lu mu doon ci biir gaal gi it bàyyiwuñu sëriñ bi mu nekk fi benn barab waxtu wu ne ñoo ngi koy toxalee ci ay barab di seet feneen fu gën a naqari ba yegg ci yóbbu ko foo xam ni ndox mi sax day egsi ci moom ak ngelaw li ak sedd bi bàyyi ko fi te mboolem lu ñu ko teg te gisuñu mu am ci moom genn jeexital ñu daal di seeraal meneen pexe foofu it lañu ko daal di booleeg nag wu soxor ba nag wa dawee ba jub ko dafa daal di naaw ba mel ni ko ami laaf jàll ci gannaawam laalu ko fenn sëriñ bi it gesuwu ko ña ko doon xeetal nag wa itam kenn ci ñoom ki xamatul dara ca nag wa gisatuñu ko noonu la ko sëriñ bi waxee Jazaawu Shakooril Atuuf fi jawaabi Abdul Latif yoonu dem gi sëriñ bi wax na ci ne gaal gi jaar na barab bu tudd Conakry foofu it sëriñ bi nee na fa la njëkk a déggee turu Gabon waaye moom sàkku la xam sax fa ñu koy jëme ndax la mu war lu wonte woon ak yonent bi muy li mu waxoon man daal damaa xamul li nga may yéen lan lay doon ruugi it sàkku ma ko bay xam lu mu àttan ak lu mu dul àttan
waaye li mu mën a waat mooy ak lu ñu ma mën a yan bu ko ruugi àttane sama jom dékku na ko wax jooji rek la dërlu bi ñu bàyyi ko Conakry ci la ñu jaari ci Garambassa teg ca Daawme door a jàll Libreville li ñu jëfanteeg sëriñ bi lépp ci biir gaal gi te muy tuuti ci li ñu mën a xam tegtal la ca fa ñuy nar a jaar ak moom gannaaw ba ñu ko yóbboo ci barab yi sori yooyee nga xam ni ñoom nasaraan yi seet nañu ko biir ak biti ba wóolu ne ku ñu fa yóbbu sànk la waaye boobu umpale nañ ne moom Sëriñ Tuubaa li mu ne wa biye jaddidi sabil bilaa hidan aw alami faw dana am raayab lislaam moo koy taxawalaat ba kenn kuy weddi mbaa ngay bokkaale dootaan nattable ni yàlla rekk ay buur te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mu yebal ci mbindeef yépp foofu mooy fi mu taxaw ci dem gi ak dikk gi mooy li mu wax ne shahidtu anna allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul haq fu ñu ko jaarale won na leen ko yoonu dem bi sori na coono bu nekk teg nañ ko sëriñ bi lu ne ñu diwoo ko fexeel waaye loolu lépp ndeke matul asaka yi li ñu jëfanteek moom bi mu yegsee fii ci Gabon waax bii di Libreville muy port bi fi la sëriñ bi wàcc di jënd jëmm ci biir mbooloo mu weddi moomu di nasaraan yi wax na it moom sëriñ bi ne keroog ba mu wàccee ci gaal ga keneen yéegaatu ca ba mu mujj suux di dem ba kenn gisatu ko réew mi ñu ko indi boobu sampoon nañu fi seen nguur ñoom nasaraan yi ay soldaar nekk fi ànd ak i làbb bi barab yi yépp ñu dëkki ko réew la moo xam ni sëriñ bi wax na ci mbindum boppam ne fekku fi kenn koo xam ne yitteem jëm na ci boroomam ñépp maase si ak réer julli sax bu ñu gisee mu di ko def am ceetaan lay doon ngir seen kumpale ko réew mu tumuraanke nii lool ci diine fi la ñu indi sëriñ bi réew la moo xam ni la taxoon nasaraan yi taamu ko ci indi fi sëriñ bi nan ànd xool ko xool leen bii àll bu lëndëm bi ñu fi indi sëriñ bi ak léegi mat na téeméeri at te lu bari ci garab yi wàññeeku na jamono yi mu fi sewet lu néew la ay dex ak i géej wër réew mépp yoon yi jafe lool diggante barab yi sore mu ànd ak tàngoor wu jafee dékku ak yuy lor yi aju ci ndox mi yii di ay xeeti wopp yii di ay rab ak yu ni demee fii la sëriñ bi newoon moom dong ci digg noon yi di wéetal yàlla di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko fi indee ngir tumurankeel ko sàkkaluñ ko fenn fu mu nekk waaye taxut mu wàññi dara ca la mu daa jëf diggam ak boroomam barab bii fa la daa jullee waxtu juróom muy fi ñuy def jàkk ji jëkk ci Gabon barab bi ñu tuddee montagne sainte wala tund wu sell sëriñ bi nekkoon na fa wàll yépp ay soldat dëkk ko ab diir bu gàtt la sëriñ bi def fii ci Libreville ñu yóbbu ko Mayumba seen diggante toll ci juróom-ñaar téeméeri kilomètre ak ñaar fukk juróom-benn di 726 kilomètres lépp di ndox ak yoon yu naqari sëriñ bi di jënd jëmm ci seen biir waaye wéetaay yooyu woowu dey sëriñ bi xàmmeewu ko mbooloo mi mu bàyyi gannaaw neewoon fi wetam loolu li ko waral mooy wétlikoo gi mu wétlikoo boromam ba gisatul leneen li ciy firnde mooy julli korite gi mu mujjee julli Touba laata muy dem ci géej gi nit ñi dañoo bàyyi ko fu ne di mbooloo mu kenn xamul nu mu toll li sëriñ bi julli si murit yi ci seenu xër ak jege googu kenn ku nekk bëgg a jege tax na xaw nañoo gaañante korite ga ca topp te fekk sëriñ bi ci géej gi wax na ne bu muy julli kenn ko topp ci moom nekku fa muurum koor sax gisul ku ma ko jox ndax ab julli la ko dee si jox waaye ñaari mbir yi muy mbooloo mi doon rajloo fi moom ci julli gu jëkk ga ak weetaay wi ci julli gu mujj gi fii ci Gabon sëriñ bi nee na amuñu wute fi moom ràññate bu leen sax weeru koor woowu sëriñ Abdoulaye Mbacke wax na ni keroog bi ko sëriñ bi gàttandoo yaa xayra day fin ata bil bishir wal madadi ba keroog mu ko gungee yaasa bishaaraati bil ayaati wa suwari wax na ne aw ñam tàbbiwu fi ci gémmiñam kon nag kooku ku ñu tudd di ko tudd dañu lay xas tumuraanke googu it li muy metti metti mosu ko yóbbu benn yoon ci dimbali ko senn saa ci lenn lu bokk ci ñoom nasaraan yi ndax dafa wax ne sàkku lenn ci seen gur gi ñoom nasaraan yi mu néew mbaa mu bari du ko def mukk loolu it firndeel na ko ci li mu bind ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini inshaahu man bihi abxi sukoona bihi dunya wa xora bi tasxiixin wa taw tiini
lillahi jalla yadi wal xalbu ma badani wa saaxali fawqa ma inda sulaytiini muy taxawaay boo xam ne mosu cee soppi ndax leeral na ko ci njaal beenug ak gaseem ak ñoom ci wax ji mu wax ne man qaala lii xablu antal yawma muqtaribun inda nasaara zabil asyaafi wa sumuri jawaabu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafizu allazi yuxni an zumari inna al ilaha waliyi sarmadan wa bihi anju wa inni min xawfi idaaya bari wal mustafa al muntaxa al muxtaaru waasidati wa rufxati dahra ahlul xayri wal xabari ñu ko doon wax naa ko tey de ku tumranke nga ngir li mu doon kenn ci biir noonu yu am doole yooyu li mu leen tontu moom sëriñ bi mooy doyloo gi mu doyloo boromam ak jooyal gi mu jooyal léppam ci moom doy na ko ba tax na mënatu la ragal ab noonu taxoo gi mu taxoo gaa yu baax yépp itam tax na wéetaayam woowu gisatu ko diirub li mu fi nekk bis bi mu fi xëyee woon dem ci géej gi dellusee di fukki fan ak juróom-ñett ci safar fu mu ko mës a fekk rand nañu ko fa mu newoon yóbbu ko feneen te fitna ju ñu ko mës a teg lu mu metti metti danañu ca dolli fitna ju ko fàtteloo ju démb ji loolu am na lu ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké fàttali. daanaka nañu ko ci ay barab yoo xam ne yonent bi wax ay lu leen ci lu yaatu lu mu bëgg a dikk rek dana la koy def mais naa nga bu ñëwee lañ leen woo na pare xam nga sax bëgg ko daara boo xam ne lu ñu seex ci biir xam nga wax na ne maa ngi gis lu mu xamal yooyu yëpp fekk nañ ci bëgg koo jëlee loolu ngeen ndax ndigal sama borom ngeen àndal ñu ko déedéet mu ne ko soxla ma ne la xalaat lépp fekk na sax bëgg koo jënd ñu leen ndax ndigal sama borom ngeen indi ñu leen déedéet ñu leen soxla amul lu may rek jar na waaye nit ñi fekk ci ay bagam ñu ci cëpp ñëwee ñu ko doral ci seen liggéey ba mu ko jeexoo muy soxla bi sa ndeen ñoom ci liggéey boobu liggéey ba fekk géejug Mayumba gii la sëriñ bi jàkkaarloon muy fuur di duusu naqari deret lool ba ku fi nasaraan yi mësoon a indi bu bëmbee képp saw fit dem bu duusoo nga gën a tiit waaye sëriñ bi mu jàkkaarloog moom fàttali na ko moom géej gi ne mbindeefu sunu borom nga ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba fakun dat tirabin musbiran min maxaafatin min allahi washhad annani abduhu sabba di ko laabire naa ko yow géej gi bul ñetteel yàlla wéetal ko te sa duus yi ak sa yëngu bi na jëmmi yàlla ji rekk tax te seereel ne man de ab jaamam la di liggéey ko toog yonant bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yi fii la amee woon ci tefesug Mayumba sëriñ bi wéet fi lool bay seeraloo géej gi taxawaayam muy jaamuk boroomam ak liggéeykatub yonant bi sallallahu alayhi wa sallam te it du maslaakub noonu senn saa ci jëfe ndigalal yàlla yi li yashhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadimal mustafa baxra ma yunba wa shahad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lillazi karramal janba ci barabu tumuraanke bii la doon tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy liggéey boo xam ne ku ko tegoon ci waxtu juróom fukki barigo mu dis ko gann bind na fii ay xasaayit yoo xam ne wax na ne moom sëriñ bi am na ci yooyu dee su ko siiwal ba bis penc ngir mbóot yi ñu lamboo fii ci Mayumba am na bis sëriñ bi samp ay bant ngir jubloo ko jàkka waaye noonu yi dañ ko buddi sànni ko ngir seenu bañ lislaam rek waaye tey sunu borom fay na ko ndax jumaam ji fii ci Touba ku ko xool ak ni mu toll ak ni mu mel te saa su ne ñu di ko yeesal ak ni fi mbooloo mi saxale farate sunu borom ku xool loolu xam ne la mu doon liggéeyal sunu borom nangu na ko lii lépp di wane ne moom dafay def rek la war ak fa mu ware ndax moom daal na mu nekkee woon weesu ni ñu sëriñ Abdou Lahad Mbacké fàttali. yéen daal di wër leen yéen mbokk yi wër leen di leen fàttali sunu jàmbaar da nga xam ne jikkoo day da nga xam ne boo xam ne yéen bu ko tere xeex benn bi di leen fàttali sunu jàmbaar da nga xam ne ku dam madam ku dégul madam la doon taxe ba génn àddina mais di leen fàttali sunu jàmbaar da nga xam ne
biir wax yi sax xaari ak suma ji te fane li woon a fa yu balaaye loolu ba mu koy wax ba mu ko doon waxee kenn ko ànd moom wala dafa ko mën a xalaat ci biir liggéey bu mu liggéeyal yonent bi ci Mayumba wax na ne ci la ko sunu boroom def mu mel nit jant tiim lépp jébal ko alxuraan ak mbindeef yi mboole seen bis yi ak weer yi itam jox ko seen bopp ni ko doomu aadama yi defe nii la ko sëriñ bi waxe ci jazaawu shakuril atu fi jawaabi Abdul Latif wa fi zalika alkitaabi antaani llahu tabaraka wa taala alkitaab kama maha anni kullama taqaddama fiya mimma yajurru ila azan aw itaab wa fi zalika alkitaabi saarat lishuhuru wal ayaamu kulluha kal ashxaasi bi fadli man yamunnu ala man yashaau min ibaadihi bil ixtisaasi liggéey bi mu tegoo ak wéetaayam wi ak nattu yu diis yi mu tegoo terewut waxtu wu ne ak cant mi ngi bawoo ci moom jëm ci boromam te ñamu ciy jël seere wane na ni kenn wétli ku fa woon ndax ma nga naan laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jazirati ma yunba sëriñ bi defee Mayumba juróomi at te lañ ko fa jëlee mu dikk Lambaréné diggam ak Libreville toll ci 200 kilomètres ak ñeent fukk ak juróom-benn 246 nekk ba tey ci ndox mi ci moyen Ogooué xeet wu ñuy wax galwaa dëkki fa. Lambaréné sëriñ bi def na fi ñetti at yu manqué tuuti ci biir noon yi ñu réer ñoo xam ni seenu ko réer génn réer féetewu ko kaw. lépp lu ñu jàpp ni bu ñu ko defee lor ko bàyyiwuñ ca dara waaye mbir mu mës a nekkee rek suñu boroom da cay gis ndax waxal na boppam foofee ne ca Lambaréné teg nañ ko fa loo xam ni lu dul génn ko gënu koo metti daxaltu fi jaziratin bi tahabin lam yakun asxalu minhu gayru xuruji ruuhi wa jalastu fiha muddatan bi fadli man yufarriju an habibihi wa yurihu taxawaayu sëriñ bi fii day tegtale ci tànn gi ko sunu borom tànn ngir mu yëkkati baatam ci biir ñoo xam ni dañoo tëx ba duñu dégg dëgg lu ba duñu ko wax gumba itam ba duñu ko gis boole ci it duñu nangoo jëm mukk ci njub ni mu leen ko waxee antum huyaara saara lillahi ni mahan summun wahum yun kaza fil alsunil bakkamu lépp lu ñu gànt ci ndigal suñu borom yi sëriñ bi jëfe ne ko ci seen kanam ñuy gis te mënuñu ci dara di liggéeyal yonent bi ci seen biir di ko tagg tagg yu kenn mësula gis madaxtuhoo hindal lazi lam yahbudi mukaabidan wal madhu kaffa kabadi madaxtuhoo hindal lazi lam yasjudi wa jaada lii bi munyati wa hasjadi madaxtuhoo hindal lazi laa yahbudu wa saaqali nusrata xawman habadu diiru li mu nekk ak noon yi mësta masla ak ñoom benn yoon te ku dégg la mu leen doon wax te nekk ci seen biir xam ne ŋàññu gu tar la doon ŋàññi seen weddi googu nañu déglu lii ilaahuna yaa nasaara jallahan masalin tuubuluhu watruku tasliisa wala hadada man lam yatub lillaahi yaa nasaara musallisan fa sa yulaaxi naara lahu tadarraxtu fiikum mubxidan lakumu maalam tatuubuluhu wallaahu qad shahida antum jamihan xusubun musannada xuqat lakum mawhisatun musaddada waylun wa niqmatun wa dayqun wa balaa li kaafirin wa musrikin lam yuqbala yaa ayyuhal yahuudu wa nasaara muutu wala tarju gadan ansaara mu di leen bàyyiloo bokkaale gi ñuy bokkaale yàlla ak noonu gi ñuy noonu ay gaayam di leen yëgal ni ñu réer lañu ñoo xam ni fekk bàyyiwuñu li ñu nekk dara mënu leen a musal ci mbugalum suñu borom di leen woo ci tuub ak njub te mooy lislaam tuubu lahu bi diinihil islaami diini nabiyil mustafa imaami mu boole ceeg di wane fi mu taxaw ak di ko biral saa su ne diini ilal jannatil islaam wa huwa ala diinan siwaahu wa zaana sun minallaahi inni la ahmadu rabban la sharika lahu fil barri wal bahri wa huwa al waasi'ul hikam wane ni moom ci diini lislaam rekk la nekk te du ko boole dara tey wéetal sunu borom ak di ko jaamu fu mën a ne sax ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee la nootee noonu yépp tàmbalee ci kii seen kilifa muy iblis ndax wax na ni
ay yasara bii abadan wa huwal muhin iblisa minni wa kaza kulla lahin seytaane li dees daw di ko raw seytaane da koy daw moom naagu na ko. fii ci fan yi mujj sëriñ bi ne ci géej gi am na bis ni mu daa faral a def nekk ci tefes gi di jaamu boromam ak di liggéeyal yonent bi waa ahlu badri yi nga xam ne ñoo di àndam dikkal nañu ko ba soldaar yi jógee jëm si ci moom ànd ak seeni kilifa ba ñu ko jubee seen waa ahlu badri ne fi moom am tiit mu rëy dalee na noot ñu bàyyi pexe ma ñu naroo te lii sëriñ bi wax firndeel na ko ilaa nasrina qad saaruhu ma xuyulihim wa xaafal hida minhum wa maalu ila salam diiru li mu fa nekk pexe yu ko noonu doon jubali sunu borom yemul ci ñàkk ko sottal waaye daf ko wëlbati ci ñoom ba mujj nekk ko sëriñ bi ci seen biir doon lor ci ñoom ñu xamee ci ne jëng jëm ci jàmm moo gën ci ñoom baab liggéeyam jeexee foofu muy juróom-ñaari at yu mat sëkk ci la ko sunu borom digal mu dellu si muy firnde waxoon bu muy jóg ne dew ma fenn damay liggéey dong la mu fa doon liggéey ba mu àggee tolloog seen pexe jeex ci moom ci lañ ko dellu si ci réew mi ci juróom-benni fan ci aw baraxlu atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ci gàddaay gi dëppoo fukki fan ak benn ci weeru novembre 1902. bi sëriñ bii dem dafa waxoon ne damay liggéey rek te ñëw na ma ko waxee woon noonu la amee liggéey boobu jënd jëmmam ji rek def ba mu sotti lépp te natt bu nekk ak tiis bu nekk ñu tekk ko ci diirub juróom-ñetti at yu manqué tuuti ndam la mu ci jële doon na lu kenn dootul fàtte ndax la lu sax la di wéy ba faaw ba ñu ko yóbbali dañoo waxoon ne dañu koy dëddaleeg mbooloo mi waaye tey jii xol yépp nangul nañu ko bis boobu mu fi jigoon liggéeyal boromam muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar saa bu dellusee ku dikk ci dëkkam bi gis ne fu ne la mbooloo mi bàyyi ko di wuy si ci wooteem boobu kon nag ñun ñi am taw feexu topp Serigne Touba yaakaar ko àddina yaakaar ko àllaaxir sunu pas-pas dafa war a doon sax ci di ko sant ci li mënu defal te mu jomb nu lool nu lottoon lool it ci sàkku ko sunu bopp mbaa sax nu mën koo xam lu ñuy wut lépp jomam may na la ko li nu ragal lépp jomam fegal na la ko kon wóolu ko ak yaakaar ko ak sant ko rekk nu war bis bi mu fi xëyee woon liggéey wax na ne mooy bésam bu wér-wér te gannaaw nag amul lu dul moom waroon na ko yemaleeg dara nañ ci def kon sunu lépp te yëg ne Serigne Touba wax na ci ne fu fi ñaar dende kii di ko fonk kii di ko bañ a fonk ka koy fonk du ñàkk di gis lu mu tiime ka ko dul fonk faaw nan ci góorgóorlu kon bu baax te def ko muy sunu yitte wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به يهدى كل نقيب يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يوفقنا من قبلنا يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يوفقنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا وجه لنا سواد دين فائقات وتكفنا هداما وفائقات وبيننا وفقما الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا واسع أمرنا يا مصيبا بخيرات ضرنا لنستجب يا خالق الكبار وجملة الصغار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم العمل صالح يا قديم وهب لنا ذرية تديم العمل صالح يا قديم اليمن واليسر وخير سددي بغير زين قد أتى بمددي خفاق كل ذكر دين الأهلي المالك المكرم المجتهدي هذا السعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم غير سددي هذا السعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم غير سددي هذا السعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم غير سددي هذا السعيد